xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste mercenaire de la plume ginnaaw ba mu yëkkati woon ay kàddu daal di tiiñal kii di Khalifa Sall yëkkatiwaat na ay kàddu daal di setalaat kii di Khalifa Sall coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Cheikh Yérim Seck ci bés yee ñu génn dafa amaloon akub sortie si bi nga xam ne dafa xamaloon sénégalais yi que ne kii di Khalifa Sall actuellement moo ngi dégganteeg autorité yu bees yu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. te bu mu bett benn sénégalais bu ñu xëyee daal di gis Khalifa Sall mu daal di bokk ci gouvernement bu bees bi. waaye nag kii di Cheikh Yérim Seck démb amalaat na akub sortie daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Khalifa Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di oo akub téléphone daal di koy xamal que ne amul benn relation bu daal di jaar ci diggante autorité yu bees yi déggantewul ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit déggantewul moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. nee nag sëgëm kii di Khalifa Sall moom moo ko daal di wax li ni mel directement moom gëm na kàddu Khalifa Sall yi ne te loolee la daal di prendre en considération li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Cheikh Yérim Seck suba ba ngoon kàddu gum yëkkati jarul kenn di ci dóor doomam ndax kookee lu muy wax ay wax la yoo xam ne day toog xalaat di ko wax rek waaye du ci am benn source du ci am benn cëslaay day jékki-jékki rek daal di bëral ay kàddu te bu déggaatee beneen kàddu day changer version am ci saa si. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.